xasida bi mooy li sayqiya nahjun la yudaanihi minhaaju wa waslun lasiisun la tudaanihi mixnaaju. jaamihu jawaami la tayyibul anfas xarfu jiim. wa saalikuhu faaqal xutuuba jamihahum wa taaha xabibi mujjilun wa huwa mixraaju. yujaalisuhum fi kulli yawmin xalayhimu taduuru ku'uusul unsi raaqa sujaaju. wa taabihuhu qad xalla fihim wa utxifu bima law ra'aahu lkull saadar rawaaju. bàyyi nee na li sayqiya neel na sama sëriñ Seexu Tijaan radiyallahu anhu nahjun yoon, maanaam muy tarixa bi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko formé jagleel ko Seydina Seex. mu ne na Seex Tijaan am na yoon woo xam ne laayu daanihi du ko jegee minhaajun yoon. am na ay góoru yàlla yu mat yu dem ba nga xam ne yonent bi may na leen tarixa, jox leen wirdi, jox leen ndigal ñu mën ko joxe, waaye Seexu Tijaan am na ci dayoo boo xam ne amul kenn ku ko ci am, moo tax yoonam bi amul benn yoon bu ko jegee. wa waslun Seexu Tijaan am na ak jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la siisun gu neex, jokk goo xam ne laa tuddaanihi du ko jegee mixnaajun tiitar. maanaam bépp cër bu foor bu waaye am rek ba war koo mën a mu war a mën a nekk tiitar, Seexu Tijaan jokk gi mu jokk ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul benn tiitar bu ko jegee. mixnaaj ci mooy lu nit mën a am te mu foor nit ñi mën ko koo ñeewee. moo tax bàyyi di wax ne ahimu bihi maa histu doona taqannujin wali walahun fihi bu ay dafa naay. loolu la waxoon ci fi muy tëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi gëlëm ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko mbëggeel goo xam ne kenn xamul dayo bi nu muy am. jamono bu ne damay gëlëm ci mbëggeel ak yonent bi doona taqannujin ci lu dul tiitaru. wali walahun fihi am naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbëggeel goo xam ne gu foor la bu xëy dafa naa yi gannaaw bi ma jeexee ci moom. isan sarafal waaroona xan daf ni jussati baqiitu bihi ahyaali yow mi li xaay. su ma demee ba nga xam ne génn naa àdduna bañ suul ma sax, ñi may suul suñ jógee rek ba sànni suuf si ba pare rek ma des ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dund ba bés bi ñuy dajeek yàlla. isaa xabadal hubaadu fil qabri inna nii bi madhi rasulillahi waxta tawaay. mu ne am na ñoo xam ne yàlla dafa leen a may ba buñ génnee àdduna sax dañuy jaamu yàlla ci seen biir bàmmeel. mu ne bu fekkee ne am na jaamukatu yàlla yuy jaamu yàlla ci seen biir bàmmeel, man li ma tànn di ko jaamoo yàlla ci sama biir bàmmeel mooy tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma faatoo. loolu am na misaal bu koy tegtale ne am na ñuy jaamu yàlla ci seen bàmmeel. yonent yàlla Muhammad bi mu rañaanee moom ma wax ra'aytu Muusa yusalli fi qabri yi, gis naa yonent yàlla Muusa ma ngay julli ci xabru. waaw bu ko sufiyanke yi waxoon ñeneen mën nañ ko yëdd, waaye comme yonent bee ko wax moom léegi moom fa bil hayni war raasi rek. bàyyi ne wa saalikuhu aji sóobu yoonu Seexu Tijaan, koo xam ne dangaa def sulóog ci tarixa Seexu Tijaan, kooku faaqat kowe na alxutoo ba xutbu yi jamiyawu mboole seen. mboolem xutbu yi képp koo xam ne dangaa def saalik, dangaa sulóog, waxuma nag dangaa jàpp tarixa ba rek ne taalibe Seex la, waaye nga sóobu ci jikko ak melokaan ak yar ba nga xam ne moo aju ci tarixa bi ci jëmm ak ci xel ak ci xol ak ci ruux, kooku dangay kowe mboolem xutbu yi nga xam ne nekkul ay taalibey Seex. moo tax Baay di wax ne sittatun min miina la wusina saxratu minha la xafatil awliyaaw tilka min sax bi sayqi fax jëb bi xutbin haasa sabqan asaabuwul asfiyaaw. Baay ne am na ay taalibey Seexu Tijaan yoo xam ne suñu jëloon 600 xutbu 600 sittatun min miina juróom benn téeméer ñoo xam ne ay xutbu lañ, ñu teg leen ci balance seen maqaama ni mu toll, ñu jël benn pepp kawaru benn taalibe bi Seexu Tijaan ci ñu xàgg ci maqaama boobu teg ko ci beneen côté ba, benn pepp kawar boobu moo leen di lëng ngir diisaay ci maqaama. loolu nag tawriya la. tawriya mooy loo xam ne buñ ko waxee, tawriya mooy loo xam ne dafa am ñaari maanaa. buñ ko waxee maanaa bu jegee bi ngay dégg, mais am na beneen maanaa bu sori. saxaratu la wax, saxaratu bu danay firi kawar,
kon bu ne saxaratu rek ku dégg arab ci kawar ci sa xel mi ci kawar lay njëkk a jëm waaye saxaratu danay firi yëg-yëg tamit kon maanaam bu sori bi lañ ci jëm nam yëg-yëg bi muy am ci yàlla ci xolam moo gën a ko yëg-yëg yi xutbu yooyu noonu loolu nag du n'importe quel taalibe Seexu Tijaan moo tax léeg-léeg ngay gis ku ne man taalibe Seexu Tijaan la rek maa raw ñeneen ñi ma ne déedéet maanaam man nga nekk fonctionnaire nguur gi di la liggéeyloo waaye xaggoo ci doole nguur jox la oto waa ñu jox la kër wala ñu lay charger essence ci sa oto bu dee enseignant nga fonctionnaire nga waaye sa kër yow yaa koy tabaxal sa bopp maa ngay luye sa oto yaa ci charger sa bopp essence demet nag ba mu jeex waaye am na koo xam ne moom fonctionnaire la comme yow waaye gouvernement bi moo ko jox kër moo koy fayal luyaas moo koy jox essence buy tukki moo koy jox billet moo koy jox hôtel moo koy jox lépp kon nag ni nga xam ne fonctionnaire yi tolloowuñ ay niveau taalibe Seexu Tijaan yi tolloowuñ ay niveau kon bul ne taalibe Seexu Tijaan la rek fekk ne bokk nga ci maqaama leer na moo tax mu ne wa saalikoo kon sulóog lañ waxuñ dugg rek ci tarixa bi faaxal kutubu jamiihum bàyyi ne wa taaxa yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam habibi sama soppe bi mujjilun mooy kiy dugalee ci tarixa bi waxawa moom mixraaju moo ciy génnee tamit waaw kon tarixa bi xaqiqatan yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom dafa ko jagleel Seexu Tijaan waaye moom mooy yonente bi mooy borom tarixa bi moo tax xataa koo xam ne dafa dem bañ war koo dagga ci tarixa bi sax yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy joxe ndigal ñu génnee ko ci tarixa bi moo tax Seexu Tijaan ci dundam ñaari nit lañ mas a dagg ci tarixa bi te yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jox ndigal Seexu Tijaan mu dagg leen moo tax taalibeeb Seexu Tijaan ku xas jàpp wirde wi sarta yañ wax nga di ko matal ak noo mën a ko mel boo jooyee woon sa muqaddam sax bu ne dalay rekki mënulaa rekki ndax lan parce que yow duut moom nga fasalante ak kóoral yonente bi nga fasalante ak kóoral parce que yonente bi moo jox Seexu Tijaan sarta yi Seexu Tijaan d'accord ci kon bu ñu la ko joxee nga d'accord ci rek dafa mel ni yow yonente bi nga d'accord rek kon ki lay jox tarixa bi jamono ba mu lay jox tarixa bi moom nekku fa Seexu Tijaan moom moo fa nekk moo tax bu ñu la joxe tarixa bi boo jógee rek taalibe bi Seexu Tijaan moo tax sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bi dëgg ci tarixa bi mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu anhu bàyyi ne waxuwa maakum haysu axtartumuhu bi baalikum Seexu Tijaan mu ngi ànd ak yéen waxtu ngeen ko xalaatee ci seen xol bi loolu la wax lettre 14 Jawaahir Rasaa'il moom lettre bi mu bind Baay Jatar loolu la ci Baay wax yu jaalisuhum fi kulli yawmin alayhimu taduuru kuusul unsi raqa sujaaju bàyyi na yu jaalisuhum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay toog ak taalibe yi Seexu Tijaan ñu dugg ci tariix bi yonent bi dafay toog ak ñoom fi kulli yawmin ci bépp bés bu nekk yonent day toog ak ñoom lu tax bu ñuy jàng Jawharatul Kamal bokk na ci ay xusuusi yam boo demee ba am septième Jawharatul Kamal ba yonent bi day teew ànd ak yow ba ngay matal moo tax Jawharatul Kamal waxtu boo koy jàng du xusuusi yi du wirde kese de même ci à part wirde boo ko doon jàng ci leneen lu dul wirde sax boo amee septième rek yonent bi day teew ak yow léegi nag nattaleel yow boo doon jàng sa Jawharatul Kamal sa dund gi yëpp xamal ne yonent bi ma ngi yow foo mën a ko nekk moo tax am na benn waaye dafa doon jàng Jawharatul Kamal ci bitigam fekk bitig bi dafa am sobe léegi am benn bés mu gént Seydina Aboubacar ne ko yow doo bay yonent bi ngay andi chaque jour ci sa bitig bi nga xam ne dafa am sobe moo tax yonent bi day toog ak taalibe Seexu Tijaan yi fii kulli yawmin ci bépp bés te duuru dana wëndeel mooy dana leen nàndal ku usal unsi kaasi wéttal dafa leen di nàndal ay kaasi leer yoo xam ne dafa leen di may muy di wéttali seen xol yi ak seen xel yi ak seen ruux yi di ko dundal ci yàlla bàyyi ne raaqa yéemu na raaqa kowe na as sujaaju butéey boobu nga xam ne ci la ñuy def naan googu ñuy jox taalibe Seexu Tijaan nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen koy nàndal parce que yaa ngi naan ci istixfaar di raxas li nga xam ne moo di sa jëmma ji waaye yaa ngi naan ci salaatul fatih di raxas li nga xam ne mooy sa xol bi waaye yaa ngi naan ci laa ilaha illallah di raxas li nga xam ne mooy sa ruuxu gi kon ñetti wirde yooyu moo nekk ci tarixa bi benn bu ci nekk dafa am tarbiya bu ko tax a jóg
istixfaar tarbiya sa jëmm ji moo ko tax a jóg salaatul faatiha tarbiya sa xol bi moo ko tax a jóg laa ilaha illallah tarbiya sa ruux ji moo ko tax a jóg bu ñu waxee jëmm nag mooy nafsu waaw ci sufiyanke moom aljismu kal alxaqlu kal jismi wan nafsi benn baat lañ léeg-léeg ñu ne nafsu fekk jëmma ji lañ ci jublu léeg-léeg ñu ne jismu jëmma ji lañ ci jublu léeg-léeg ñu ne xaqlu jëmma ji lañ ci jublu wa taabihu xalla fihim wa uthifoo bi ma law raawul kullu saadar rawaaju bàyyi ne wa taabihu aji topp Seexu Tijaan xat xalla wàcc na fihim ci ñoom wa uthifoo te mayeef na leen mooy may na yonent bi may na leen ay may ci péew yàlla bi ma may yoo xam ne law raw raahu bu ko gisoon al kullu mbindeef yépp saada dana dolleeku ar rawaaju waaye sàkku ya konoon ñiy sàkkoo jël taali wird Seexu Tijaan danañ gën a bëri ci jamono bu nekk bu le liy wàcc ci ñoom ci ay xéewal yoo xam ne man wasalwaahi maanaa la man wasalwaahi maanaa yi wàcc ci seen kaw ak may yi leen di yàlla di may su ko mbindeef yëpp gisoon waaye sàkku tarixa bi danañ gën a bëri waaye nag jagleel la goo xam ne yàlla moo koy jagleel ku ko soob xir liya sax ban fudala wa xir lii min kulli shay'in xayruhu wa kulli wa qadda min alxaadi mafaasan li sahbihim wa an laa xisaaba laa xiqaaba yu haaju bàyyi ne wa qadda mina warlu na garante na alxaadi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mafaasan ak texe li sahbihim neel seen taalibe yi ñoom waa tariqa Seexu Tijaan yàlla dafa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen garanti dafa leen garanteer warul leen texee ne ñoom danañ texee wa an laa xisaaba déet ak xisaab déet ñu di leen di régler ci seeni jëf yu ñaaw yuñ def yàlla du leen ci régler laa xiqaaba déet mbugal yu haaju bopp des na ko ndéng bopp des na ko bopp dana tiitu yàlla du leen wan mbugal mu leen di tiital yàlla du leen xisaab lu tax wax naa la sànq ne yàlla dafa istixfaar moo nekk ci tariqa bi te yàlla dafa wax ne fa qultu staxfiru rabbukum innahu kaana xafaara jéggalul sa borom bi nga xam ne moom jéggalaa koon la dégg nga kon istixfaar boo ciy sax attaayibu mina san bi kaman laa san baloo kuy tuub ci bàkkaar dafa mel ni ku amul bàkkaar te xisaab bàkkaar yi ñoom ñoo ko waral xisaab ak xiqaab lépp réglé ak mbugal bàkkaar yi ñoo ko waral kon bu fekkee ne nit ki set na wecc ci bàkkaar yi yaram ngir istixfaar boobu muy jublu kon lépp lu doon gàllankoor yaram rek bu demee yowmal xiyaam loola da cee mucc ñu jox la salaatul faatiha nga xam ne fay raxas sa xol bi di la xeewlante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku la gën a bëri ci julli ci moom rek saaxa mat katifu baabal jan sama mbagg ak mbaggam ñooy risanti ci buntu aljan kon bu salaatul faatiha ñëwee di raxas lépp loo xam ne bàkkaari xol la kon bu laabalee sa xol bi lépp lu lu waroon a doon gàllankoori xol rek yow yowmal xiyaam da nga cey mucc mu indil la laa ilaha illallah laa ilaha illallah moom dafa lay yeewlante ak sa borom léegi nag kon boo seetee bu sa ruux gi seetee lépp lu waroon a doon gàllankoori ruuxu rek kon bu boobaa nga cey mucc kon boo doxee taalibe Seexu Tijaan buñ nangul ak taalibeem mucc nga ci xisaabu ruux mucc nga ci xisaabu xol mucc nga ci xisaabu nafsu yamal xiyaam waxat daminal haadi li sax bi ndax boobaa booy dem yi war a tax machine ba signalé ne kii am na lu mu def loola day fekk tekki nga yëpp balaa ngay dugg ci préfecture bi wala béréb bi nga xam ne ñoom balaa nga fay dugg dañ lay xool lan nga yoree ba pare su fekkee ne yow li waroon a tax machine ba signalé yow bi ngay jógee sa kër ngaa tekki yëpp yóbbuwaale woo ca dara boo yeggee rek ngay jàll loolu kese la loolu kese la an laa hisaaba laa iqaaba yu haaju amaanun wa imaanun wa ridwaanu rabbihim lahum hinda axsin nix ma koo wax wa min haaju amaanun sécurité
yonent bi moo leen ko garantel wa imaanun ak deewaale gëm yàlla yonent bi moo ko garantel waa tarixa bi wa ridwaanu rabbihim ngërmaandel seen borom yonent bi moo ko garantel waa tarixa bi lahum hiina axsin yonent bi moo leen ko garantel jamono bi ñu jàppee tarixa bi kon neex ma ko baax na tarixa boobu wax wa moom minhaaju mooy yoon wu leer alaa layta siiri hal abitan laylatan bi maxna bulayda inna saalika minhaaju léegi nag ma ngi def ay mébétam nag mu ne alaa layta siiri ak a neexoon ma xam hal abitan na ndax danaa fanaan laylatan ak guddi bi maxna bulayda ca pakki bulayda ya nga xam bulayda ci benn kii la ci faas mu ne inna saalika naka loolu de minhaaju dafay dugal mbégte ci xol mib xaaju mbégalukaay la dafay bégale mu ne su ma amoon loolu daal dem Faas siyaare Seexu Tijaan dana nekk lu may kontaan lool danañ yàlla defal siyaara mahbuuda fa sayqiya jawaadun mustafan najlu mustafan karimun xaliyun wax wa xamruka mifraaju mu ne fa sayqiya sama sëriñ jawaadun aji tabe la moom Seexu Tijaan ku mën a maye la ci maana ak ci yëg mu ne mustafan kuñ tànn la najlu mustafan doomi kuñ tànn moom yàlla dafa bokk ci tànneefi yàlla yi waaye yàlla boole ko ci tamit ay maamam yépp ay tànneef lañ ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam karimun aji tedd la xaliyun aji kowe la wax wa moom Seexu Tijaan xamru ko génnaa ko ci sa dund gi mifraaju bégale aji bégale la wala mifraaju aji buñ ay njàqare la xalifatu rabbil aalamiina bi ardihi imaamun radiyun sayyidun wax wa misraaju nee na xalifatu rabbil aalamiina Seexu Tijaan mooy xalifaay borom mbindeef yi mooy yàlla mooy xalifaay yàlla bi ardihi ci suuf mooy xalifaay yàlla ci suuf ndax mooy waliyu bi nga xam ne moo gàddu xadmiyatu ak katmiya kon bu ñuy misaal suuf rek kon lépp lu wilaaya dafay dugg dégg nga te wilaaya nag lépp luy mbindeef rek ci wilaaya nga bokk ci ngay tëbboo maanaam lépp lu feeñ di jëmm nga ñu mën laa jàpp gis rek wala ñu mën laa yëg ci wilaaya nga bokk kon lépp luy mbindeef rek mooy ardu bi yàlla donte ñuy dund donte asamaan la mu làmboo ci ardu la bokk parce que mbindeef la kon Seexu Tijaan mooy xalifa bu yàlla ci ardu ci lépp luy mbindeef moo tax bàyyi ne man aw xatar a rabbal bariyaati Seexu Tijaan ko gis nga borom mbindeef yi ndax moom mooy feeñuwaay bi imaamun radiyun am na yoo xam ne moom du neex a leeral sax waaye junñu doy na borom xel imaamun radiyun maanaam imaam buñ gërëm la sayyidun sang la waxu moom misraaju làmp la misraaj mooy siraaj làmp la boo xam ne buy leeral la te mën nañoo taalee ci moom ay làmp yu bari ba ñuy leeral loolu mooy siraaju xasaani anaalul fayda minhu minka bi baxtatin yufarriju xammi inna faydaka farraaju xasaani amaana man anaalu danaa am alfayda faydu ak may gu bëbb min ka tukkee ci yow bi baxtatin ci mbetteel amaana rek léegi nga jël genn may gu foor daal di ma ko dóor benn wagg boo xam ne ci mbetteel lay doon dul sax lu may sàkku yufarriju boo xam ne dafay uññi xam mi sama njàqare boo xam ne bu ñëwee dana dañal sama mboolee mi njàqare ak sama mboolee mi tiis ndax inna faydaka sa faydu bi sa may yi gu foor gi farraaju wuññi waa koo ni tiis la waaw moo tax taalib bi moom bu amee ay jafe-jafe wala ay njàqare na def tawassul ci sëriñam xool li nga mën a jàng ci ay salaatul faati wala ñaan yoo man addi yàll ko ba pare tawassul ci moom jombul yàlla mu fajal la sa aaju booy tawassul nag maqaama bi gën a jegee ci sa xol bi boobu ngay tawassulee boobu ngay gën a boobu la sa ñaan di gaaw a am gaaw a nangu maanaam yow bu jamono bi ngay ñaan bu fekkee boobu yonent yàlla Muhammad moo gën a jegee sa xol bi moom nga gën a yëg
booy tawasul ci moom. Sinon boo tawasulee ci Seexu Tijaan te yonent bee la gënoon a jege ñaan gi mën naa yéex a ñëw waaw. wala bu fekkee jamono boobu bàyyi moo gënoon a jege sa xol bi moo newoon ci sa xel mi booy tawasul ci moom bul dem ci Seexu Tijaan. yaa ngi dégg booy waxit na boo ñaanee ba pare ne ci barke boo tuddee kenn doy na jarul ngay tudd noor ñett ñëpp ci barke yonent bi barke Seexu Tijaan barke Baay boo ne barke Baay rek jarul ngay waxat ñeneen ñi ci des parce que boo tuddee wale ñeneen ñi mën na koo yàq. parce que dañuy wax takraarul fatiha mubtilun li du'a boo jàngee fatiha ba bi ngay ñaan nga dem bay tëj jàngaat fatiha fay yàq ñaan gi parce que da ngaa commencé waat. tawasul bi gën a gaaw boobu la maqaam bi gën a jege sa xol bi booy tawasul ci moom même bu dee sa muqaddam la sax. waaw benn bayti moo ci des ma kii mottali ko ñu tëj. nee na xalal Mustafa wal ali summa sihaabihi salaatun wa taslimun biha faasana saaju. nee na salaatun julli wa taslimun ak sëlmal ak alal Mustafa yal na nekk ci yonente wal ali ak i ñoñam suma sahaabi ak i saabam biha ci salaatu ak salaam faasala texeexee na saaju rabbakoo ni ay bayti di tagg yonente yàlla Muhammad wala salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.